mbokk yi jeere ngeen jëf bay fall ba nga xiaré Badou Mbaye aja bu jeexé jeexna aja mbokk yi nak ñi ngi amaat bekté bu baax amaat contentement et di xiaré wat nak ñepp awmu seen fay gaay et ñi nga xamni ñam ñoy commenter et ñi nga xamni ñoy partager suñu ay vidéo bay fall ba nga bekk ci ñepp ñepp wa gaay et kay la ñu waxtane ñenti combat yo xamni ni dafa wara am gaay Quench ak Franc da wara am gaay Gris ak Domou Dangou dafa wara am et promoteur nak actuellement combat yoyu kessé lañu dëssal xam ngeen ni combat yoyu nak mënul nek klaf et nak Quench ak Domou Dangou barñi ak teungé xam ngeen ni ben la way ñu ngi ñaan promoteur ñu taxawal ñu combat yoyu et nak ñom ñepp guuy gi lañu bëggoon bërel té guuy gi malheureusement combat am ak Arafat taxawul gaay Quench ak ki nga xamni ni mom moy Franc et lambu bu neex la lambu jaadu lambu ju amul raw la et ku ci nangul sa morom dang ko ragal et lolu moy combat bi wara am tek ci mbokk yi combat revanche da bo wara am benen bi ci dess moy Domou Dangou ak Gris et moy lambu ji wara am lambu xale la et lambu ju neex la Gris ak Domou Dangou ku ci nangul sa morom dang ko ragal ndax amul kenn ku ci ëppelé sa morom lenn ci walu lambu mbokk yi combat dafa wara taxaw ndax ñooñu ay xay lañ ay combat la yo xamné ni ku ci dal mbokk yi da ngay dem fenen ci lamb da fa wara taxaw kon ñu ngi ñaan promoteur ñu taxaw ñu combat ndax amateur yi bëgg nañ ko Franc Quench Domou Dangou ak Gris bëgg nañ ay combat yu neex la wa yalla taxaw way ak jamm ak salam et ñepp am jamm et ñepp am tawfiq et baye fall baye contane ci ñepp gaay awma seen fay les gaay ku d'accord ak man rek tay bind ko ci commentaire yi té yakarna né ñëpp dinañ d'accord ndax combat yi ay dafa neex et combat yi dafa fess combat yu reuy la